mbeur yaagi ni keur ball gay de ndogu dañ leena invité yusu do xol yeen loon di soxor ni yeen amo leen li ñu invité ngay neppal mu ngi ni dama ko yor buré ngi ni première dame mom la fi yalla tek tej na buntu yi yalla nga ni waxal babu saaku xaaliss la gaddu barki demb CNC pam ñaar la la joxe yow yaay doobu na fix dañum joxu ndogu yaagi ni dal keur bc2 waaw ya ma gëna xam acca bo yaagi di ay affaire moy lool de dafa bakkale fi ni nice da faaw am la da faaw am la Ha? Mamay bëgg na ci biir. Wol. Ana mo. Ha? Mamay bëgg na ci biir. Wol.